maa ngi tudd Ibrahima Samba Diagne maay président ASC Manko Defar Concorde waaw dañ leen a woowoon fii tey jii si problème yi amoon Tivaouane waaw ñëpp waxuma la Thiès ka monde bi yëpp gis nañu keroog seetaan nañu match Manko diggante Manko Concorde ak Fogny du fa xew ñëpp gis nañu ko si télé bi bon football nañu si biir match bi Habib may na leen penalty suñu égaliser 1-1 yàlla def nañu dem tiro bi yàlla def Concorde Manko gagné ba Manko gagné nag ñoom bàyyiwuñu nekk te bàyyiwuñu ñoom ñu ngi def le tout pour indiwaat Fogny ndax moom mooy équipe bu mag boo xam ni Tivaouane moom mooy équipe bu mag boo xoolee Fogny dañuy seen parcours yëpp réserve la indi la ñëwee ba foofu léegi nag c'est l'année bu ñu ñëw indi ñu benn PV boo xam ni ñu ne Manko toog na ma ne Manko toog na si lan xanaa dañoo am dañoo fóot ma woo samay dirigeant moo leen qu'est-ce qui se passe ñu ne ma non benn vidéo la ñu indi nañu dugal ne waa Concorde ñu ko doon gis ci biir terrain bi ma si terrain bi moo xoolaat match bi baax gisuma benn vidéo boo xam ne dañoo gis si biir terrain bi au contraire attaquant wu kii Fogny bi moo jël affaire dugal ko sànni ko suñuy camp ñëpp di gis suñu góol moom mujjee wiiri jël for ko sànni ko si ndox loolu image yooyu daw na si monde bi yëpp def nañ nag suñu recours ñu rejeté ko léegi nag ma ne ñu woo nag parce que injustice bu am si nawet ci football bi waxuma la fa nawetaan ci football bi football Sénégal moom moo waral ba fii nii ba si nawet day feeñ ba si nawetaan loolu nag la ñuy xeex ñun boo tax ñu woo leen tey jii ñu nag Concorde ku ko xam du équipe boo xam ne dafa violent équipe boo xam ni boo ko gañee mu ñibbi bu la gañee ñibbi depuis 5 ans ngi nii Concorde di tabax équipe pour egg au sommet xale yi ndaw yi ñëpp di nga ñii ñëpp ñooy cotiser chaque mois dañuy cotiser seen xaalis bu nawetaan jeexee cotisation yi commencé naa dox pour lan taxawal équipe amul kenn ku la ne man maa yor Concorde man ni président bi mu ma taxaw ne man maay sama xaalis laa si def damay cotiser comme ñëpp match bu cotisation fin du mois damay cotiser comme ñëpp comme xale bu ndaw bi di cotiser bu ma defee 5000 francs xale bu defee 1000 francs maa ngi moom ñoo bokk yem si ASC bi kon bokk fii ñëpp si yem Concorde dërëm ñëpp si dugal léegi nag ñun bëgguñu dara ñun xeexuñu dara parce que instant bi c'est trop tard ñu dem football yi waat demi-finale mais injustice bi rek la ñuy wax ak lu xew Thiès ak lu xew Tivaouane loolu moo ñu tax a jóg tey jii ñu def conférence de presse bii parce que équipe nawetaan suñu final zonal tax damay wax suñu final zonal gagné nañu coupe cadet ak senior cadet yi 300000 francs lañ leen jox ñoom ñu jël coupe bi 300000 senior bi 500000 amoo 100 médailles 100 dara waxuma ko ay médailles ay deuxième la mais yow final bi rek li nga si dépensé ëpp na 500000 kon ça veut dire kon xam nga kon footballoo pour am xaalis nawetaan kuy am xaalis si suuf xaalis doo ko si am. honneur bi rek. boo xamante ni ay xale ñoo ko fondé 5 ans yi ci ginnaaw macha allah Concorde ñu ngi koy dégg foo xamante ni egg na fa macha allah donc bu ñu jàppee te équipe bu ndaw daaw amoon nañu ay problèmes yu détails yu xamante ni yu demee nii ñu éliminer ñu ak suñu jour ren amoon nañ fi benn incident benn xale boo xamante ni dafa waroon a qualifier Concorde ñu à chaque fois duñu am gain de cause même bu ñu defee réserve duñu am gain de cause parce que dañ naan équipe bu ndaw la ñu yor léegi nag ñun duñu baare tali kenn xamee wuñu ko duñu xeex duñu taal ay stade duñu taal ay pneu dañoo ànd ak yar ak teggin te lii ñuy def nii suñu parents yi ñu ngi au courant de lii ñuy def nii kon ñu ngi woo Thiès yëpp te gis nañ ni Thiès yëpp ñu ngi ñuy soutenir ñun nag suñu objectif leen la ñu wax xam ni Concorde màgg na ASC Manko Defar Concorde màgg na injustice bi ñuy def ñuy xeex surtout waa zone 3A waa zone 3A man laa njëkk blâmer di blâmer aussi waa ODCAV di blâmer waa ORCAV ñëpp la ñuy blâmer parce que xam nga dañu leen di blâmer Thiès gi lañu àttee Manko Defar Concorde dafa représenté Thiès en miniature dafa représenté Thiès ASC yu fi nekk fi yëpp ñoom la représenté kon wala ñu mën a dooleel ASC Manko Defar Concorde mu dem jëli ndamam lii nag dañu ko poqati si ñun mais nag yàlla bari na sutura en tout cas lu ñu metti la woon ñu war ko mën a déplorer pour Thiès ñëpp Sénégal ñëpp xam ni lii metti nañu loolu moo nekkoon kaddu yi di xanaa di joxaat sama naataango yi nga xamante ne ñu ngi ci biir ASC bi grand pape mu ñëw jàllale ay kaddu merci beaucoup. bisimilah salaamaaleykum ñu ngi nuyu d'abord presse bi nga xam ne ñoo leen invité tey bu ñëw fii en fait di nuyu xale yu ndaw yi fi teew yëpp uniquement ngir Manko
ñu ngi leen di d'abord ñu ngi leen di féliciter di leen masawu di masawu aussi sunu papa yi ak sunu yaay yi nga xam ne amuñu jotu ñëw ñu ngi si kër yi en fait bu Concorde gagné même 2 heures du matin boo ñëwee si koñ bi da ngay fekk ñëpp dañuy mobiliser wu génn parce que pour lan maanaam ñoom ñooñu ñooy wax noonu si manko lañ nekkoon tey seeni doom ñoo fi ñëw di fi football ba defar équipe bi yóbbu ko foo xam ne macha allah kuñ ne Concorde ngay am doo nelaw bon ñu am match dem Tivaouane ak Fogny bu Tivaouane Fogny déjà moom demi-finale ma quart de finale ma yëpp ba actuellement dafa war a football final mais dañ ko def sur réserve parce que si loolu la ñuy dox bon ñun nag mun nañ comme li gars yi di def dàquñu ñu ko sànni xeer baare tali mais nit ku nekk ni la say waajur yaree noonu ngay doxee Concorde dama yaakaar ne ku ne xam na ne bu dee fair play ak yarute si Concorde la fekk baax ñiy suivre nawetaan amul kenn ku mës a ñëw gis ne Concorde gagné nañ ko mu sànni xeer amul man maa mag si équipe bi fii laa nekkoon si équipe bi ndaw cadet ba ni ma toll nii yàlla def na mosuma si sol maillot parce que sama liggéey moo ma empêché dem ba samay doom ñoo fi nekk kon defe naa du ma seetaan mukk violence di am mais nag dafa am lu ñuy ñaawlu li ñuy ñaawlu nag rapproché wuñ ko waa Fogny parce que ñoom duñ si dara tous les moyens sont bons pour génn mais li ñuy ñaawlu mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk footballu Thiès ñoom la ñuy ñaawlu parce que kenn ku nekk defe naa sa njaboot da lay war a gën a lu ne mais bu ñu xoolee ba xool waa zone Thiès surtout zone 3 bi nga xam ne ñun fa la ñu bootoo dañ ñoo seetaan Tivaouane dañoo uuf seen boom seen doom jàppale ko si xeex bi ba ñu am mais ñun bi ñu dalee am problème ba léegi si problème bii amul kenn ku représenté zone 3 ku ñëw jàppale ñu taxawuñu kon donc injustice boobu foofu la commencé. du baax parce que def nañu ne sànni nañu ay sawu mbaam ñëpp di gis harcelé suñuy jour ñëpp di gis arbitre bi sol maillot Fogny moo ko tàqale ak mu bokk 12e homme def na lu nekk mënul nekk série tiro bi nag amul jàppale dóor la si mbaal ñu dóor raté ñu gagné leen si même heure bi minuit moyen si lañ commencé seen président ñoom ASC Fogny président ASC Fogny kaddu gi mu njëkk a wax waa Fogny mooy suba dem leen entraînement yéenay football donc am na fu mu ko teg parce que port man la am na xaalis yenn dirigeants yi nekk complexe ànd ak moom si loolu mais ku ne xam ne ne même bu fekkee dañu am règlement bu ñu tëral si football ñu ne mystique boo ko defee nii dañ ne mystique boo ko defee mu gis ko dañ lay alamaan réserve dama yaakaar ne xanaa mooy Pape Diouf nekk comment dirais-je Cité Lamine waa Concorde di dem phase régionale jël ma parce que aptuma foofu mun nañu def réserve si man parce que foofu dañu ma fraude mais réserve si lan xon am fan la am kan moo ko mës a dégg si yéen ñu ne kii dañ ko réserve si xon amul réserve kay xanaa ku aptul faroo si équipe bi ñu fraude la kooku moom bu ñu ko defee dañuy nangu parce que ñun ñoo mu def faute bi mais réserve nañ ASC Manko si papier lan nañ ko réserver xon mus ngeen ko dégg c'est du jamais vu li fa am mooy dañ ñu war a alamaan bi si taxi yi warul weesu 100 000 francs gis nga ñun même bu doon boo jëlee régional bi ñu jox la 2 millions ñun ñu jël régional bi ñu ne da ngeen doon xon jël nañ xaalis bi intéressé wuñu ñun titre bi moom lañ soxla parce que comme ni ko sama collègue président bi waxee xoolal lu day ni zonal nga jël ko am 500 000 recette nga am 60 000 recette finale atomique Manko gis ngeen ni mel terrain 60 000 lañ ñu jox carré beeg sañoor bi séddoo 120 000 recette imaginez nga jël coupe bi ñu jox la 500 000 te jotoo ko sax est-ce que jot nañ ko ba léegi tu vois mais est-ce que loolu yenu na maanaa stade bi ni mu feesee ñu football rey suñu bopp li ñu def si suñu regroupement ak suñu préparé match booy xool dugg na si 200 000 wala 300 000 ñu jox la 500 000 matul dara kon donc zone 3 li ñun naqar yëpp waa zone 3 ñooñu ko teg ñun amuñu ak waa Fogny problème mais suñu zone bi tëddeewuñu ndey du seex ñun nag pare nañ pour lépp bi mooy lum ñu may c'est trop tard mais dinañ ko dénoncer ba ñu xam ne injustice bi nekk si football mu ngi si football zone 3 moom suñu yéene ñun waa Manko defar Concorde mooy ñu quitter zone 3 te ñu ngi si tànk yooyu te dinañ ko def incha allahu rabbi ñu ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu seen taxawaay xeexuñu xuloowuñu saagawuñu yareewuñu ko ñun xamuñu loolu vraiment ay doomu nit ñu yiiw lañu mun nañ def li ñuy def mais allah kulli duñ ko def ñëpp a ngi fi nag ASC yëpp a ngi fi seen représentant mu ngi fi mais ñu ngi leen di gërëm vraiment wasalaam di rafetlu taxawaay bi quoi. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu ku ci ne turam sant Issa Faye
dirigeant de l'ASC Cité Lamy man sama teewaay pour ASC Cité Lamy la parce que waa Cité Lamy ñëpp lañ bëggoon nañoo ñëw mais xëy na dañ maa yónni pour ma ñëw lii ñu def Concorde ñëpp la métti ñëpp ñun waa Cité Lamy muy waa Grand Caisse di waa Concorde ñëpp da leen a métti di ñaan tamit aussi tamit li kii wax rek nawetaan bi instant fi ñu nekk nii dafa am kumba amul ndey lii ñu def nii Concorde suñ ko defoo yeneen équipe noonu leneen la ñuy waxat kon dootuñu waxaat lii di ñaan aussi tamit lii nekk ci nawetaan nañ ko dindi ñu jaarale ko ci yoon ku am xaalis ñu jàppale la ku amul xaalis duñ la jàppale nañ dindi loolu ci nawetaan looloo fi am ci nawetaan bi loolu rek laa am ci lu may wax merci jërëjëf. salaamaaleykum waa Sénégal waa Concorde waa Thiès yëpp ñu ngi leen di nuyu den ziar seen taxawaay man la Moussa Diagne directeur technique bu Concorde li gars yi wax rek jaroo ma ci yokk dara mais dañu ne tungu ne di teew kenn di nataal man maa ngi woon fële korog ñu nag fooñ maa woon ca banc de touche bi li fa am ñëpp gis nañ ko man dama pas personnel man xañ nañ ma xeer man dama pas personnel sotti nañ ma sawu mbaam sànni nañ ma ndox sànni nañ ma ay xon sànni nañ ma lu ne ma ñëw ba ci délégué marché bi ne ko xoolal lii mu ne ma dinañ jël suñu rapport ma ñëw ba ci 4e arbitre bi ne ko xoolal lii mu ne ma dinañ jël suñu rapport Concorde nag am na lépp li ñeneen ñi am bay yàq di xeex ñun am nañ ko mais ni ko grand Pape waxee rek ñun dafa am li ñuy xoolee am benn bët bi ñuy xoolee du ñu taal du ñu yàq du ñu def dara mais ni ko yenn ASC yëpp waxee kumba am nday be kumba amul nday bi dafa war a jeex ci nawetaan équipe bu am xaalis yaay chef boo ko ñàkkee yow yaay tokaar bi non ñun doxewuñ noonu Concorde 3 ans yi bu foloon demi-finale yi mooy 7e demi-finale am joueurs yi ñëpp gis nañ ñu taxawee dañoo jël seen xaalis jox leen investir ay millions Concorde préparation match day def presque 1 million 200 ñi may wax xam nañ ñi may wax bu baax a baax nga ñëw bu ko sacrifier ci lan ay pratiques occultes loolu du yoon lii moo tax tey président bu ñëw ci nawetaan boo fubalee benn match benn saison da ngay daw parce que du mujj fenn investissement à perte la ñun nag dañuy lancer appel ministre des sports la ñuy lancer appel mu gis lii gars yi def ci nawetaan bi jaaduwul li day rey football Sénégal di lancer son excellence monsieur le président Diomaye Faye ñu koy lancer appel mu jóg ci lii parce que lii day indi leneen grand pa wax na ko Thiès day organiser suba Tivaouane dafiy ñëw te mun na indi leneen lii rek a tax préfet arrêté nawetaan yi lii kese la du dara kumba am nday be kumba amul nday bi far fii far fee te lii may waxal damay waxal ASC yëpp 94 ASC yëpp ñu ngi ci ginnaaw Concorde ñoom laay waxal tey jii nii boo defoon seen micro territoire ngeen dem ci quartier yi dinañ leen wax ñoom li ñuy dund mais ñun tey jii nii suñu peut-être ñun ñoo aaye tey mais suba keneen la mais ñu ngi ñaan lii na dakk te ñun duñu bàyyi de fu mu mun a yem fu mu mun a àgg dañ fay àgg. defal Concorde supporter bi sax dañoo am maillot mu mel ni club boo xamante ni club professionnel la loolu liggéey la boo xamante ni waa Manko ñoo ko def tey jii loolu nag su fekkee da nga koo am si koñ su fekkee da nga koo am si dëkk da nga leen a war a encouragé ndax équipe la boo xamante ni supporter yi da ngay gis ku jóge beneen koñ ñëw di supporter Manko defal Concorde ndax tout simplement ay joueurs professionnels ñoo fi nekk waaye tey suñu supporter mu neex suñu footballeur mu neex suñu gagné wala ñu gagné leen ñu dem ñibbi si jaamu loolu Manko defal Concorde rek la am si jamono ji si nawetaan Thiès léegi nag loolu su amee ñu war a dem phase régionale ñu fekk fa équipe boo xamante ni waa Tivaouane yëpp moom lañ yaakaaroon ñu duma ko football ko duma ko jël meilleur homme du match indi Thiès loolu yaakaar naa ni mënoo mérité woon na leneen lu dul ñu jikki-jikki ñu toogloon na équipe Thiès bi parce que tout simplement à la 35e minute de jeu si match boo xamante ni ñun ñëpp seetaan nañ ko am na ko jël am nen sànni ko ci kaay te ku gis nen kat nañ ko wax fii wala nga envoyé ñu vidéo loolu nag mooy li xew léegi nag lenn moo ci ne comme waa Manko defar Concorde dañoo ñëwoon pour wax leen ni lu ngeen décidé ñu ànd seeg yéen waaye alhamdulilah ba ñoom équipe la boo xamante ni si sport la ñuy dund rangale coupe cadet ak senior fii si zone 3A tax ñu ni duñu yàq nawetaan ren donte nag am na leen loo xamante ni suñu ko woowoon tey jii suba dañuy dem Tivaouane fekk ji leen waaye heureusement ba fair play la ñu gëm ni ñoom ñëpp ñu Manko ni suba benn mot d'ordre la ñu am ñun Thiessois yëpp dañuy dem supporter ji waa ASC Walidane ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi nii taxaw waa ASC Walidane waa ASC Cité Lamy mi ngi nii taxaw nga xamante ni dañuy dem ñun ñëpp Manko supporter ji waa ASC Walidane fexe ba léegi nga xamante ni waa Tivaouane teg nañ ñu ko suñ demee ñu jaay leen si sport football leen gagné leen ñibbi si wasalaam lii moo doon gàddu jërë ngeen jëf. Ousseynou Ly président commission sportive de l'ASC Walidane ñoo ngi nuyu ñëpp vraiment di rafetlu jotaay bi di rafetlu combat bi ñuy combat yaakaar naa ne lii du combat Concorde
combat Thiès la ñun ASC Walidane démb biñ ñu envoyé convocation ñu ne ñun ak équipe Tivaouane bi ñooy joué ba tey jii publier wuñ ko parce que kontaanuñu ci ñun ñëpp xam nañ nawetaan nan lay demee Concorde dañ koo xeex mënoo joué ak benn équipe nga def lu mu def mu def lu mu def comme niñ ko waxee démb ñi ko def bëri nañu man duma naa fekk xëy na ñii dañoo feeñlewul ñii feeñle mais mënuñoo jox Fogny victoire parce que li Concorde def loolu la Fogny def kon lii injustice la totale kon tey loolu moo tax tey ñu ñëw fii pour bokk ci combat bi te gëm ni Concorde moom mooy Cité Lamine moom mooy Walidane moom mooy Étoile kon tey combat bi fii bu ñu leen may dara lu ñu leen yoon may nañ ko def les gars buñ ci bàyyi dara lu ñu yoon may nañ ko def parce que injustice totale lañ ko def ñun yàgg nañ ci nawetaan daje nañ fi benn fan keroog ñun seen ñetti équipe yëpp ñu dóor leen ba ñu tëdd ñoom ñëpp 15 ans wa ngi nii régional Thiès moo jël 13 yi ñaari rek moom moo fi génn xam na ne buñ ko continuer Thiès waay ñooy demaat final muy Walidane ak Concorde ñoo waroon dem final kon tey ñun duñ ci kontaan kon tey Concorde ñun ñoo ngi ñëw taxaw fii tey di métti lu comme li ñu leen teg parce que yaakaar naa ne buñ ko tegoon Cité Lamine dañuy taxaw fii buñ ko tegoon Concorde dañuy teg fii taxaw fii comme ñëpp kon yal na leen yàlla jàppale ci xeex bii loolu lañ ci amoon luñ ciy sànni